مثل منن على سغالي بفروج وسنن الحمد لله الكريم مثل منن على سغالي بفروج وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما غني. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Modou Mountakha ñi ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax si turu Serigne Amdi Fall sa murit boobee di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di la jottali ab nuyoom di la jottali ay cantam ak i ngërëmam ak i ñaanam kaddu yi nag ñu di ko jibal si turu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi toog di jëwriñam mu tànn ko teg ko si kanamu njaboot gi mu ànd ak njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp nu teew fii mboolem buntu kër yi nga xam ne ñoo seq kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp seen i jëwriñ teew nañ wala seen ndaw yi jëwriñ teew nañ ñësës sa ñoom gannaaw ba nga xam ne ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi mujj a joxe mu jëm si njabootuk Cheikh Ibra Fall gi te jaar si sëriñ Amdi muy ndigalul nu soññente si lu gën a sàmm war may Touba muy dëkkub sëñ Touba bi nga xam ne am lu moom ak sàmm war may njabootuk sëñ Touba gi ak it waggar kàdduk sëñ Touba gi di sa kàddu gi ndigal loolee ba mu agsee fi sëriñ bi dafa daal di woo njaboot gi yëpp ñu teew mboolem ku bokk si kër maam Cheikh Ibra Fall mu jottali ndigal li xamal leen nag ne leen sëriñ bi moom li mu bëgg faw day am kon lii sëriñ bi bëgg nan ko defal ñu daal di tàkk aw yoon mu tànnal ñu ko mu ne nun li ngeen di njëkk a def mooy na ngeen ma wëral mboolem ku bokk si njabootuk sëñ Touba tàmbalee si jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi ne toogal fi sëñ Touba ak mag ñi nga xam ne dañu fee toogal ay mag ñi àndoon ak Cheikh Ibra Fall si ëttub sëñ Touba di liggéey ba sàkku ngërëm na ngeen ma demal si ñoom fenn fu ne ngeen yaatalal ma fa ndigal li te sàkku fa ñoom ak jàppale si lii sëriñ bi bëgg nu am ko loolee ban sa jógee lanu tànn ay ndaw boole noog sëriñ Assane mii nu dem si mboolem buntu kër yi rek muy sa buntu kër yi rek dale si kër Cheikh Modou Moussa Mbacké fenn fu ne ba nu fa demee yóbbu fa kàdduk sëriñ bi xamal leen ne leen sëriñ bi de lii mu digal sëriñ Amdi di sëñ Cheikh Ibrahima Fall xam naa dafa day ndigal lu nu yeesal waaye ndigal li moom naka jëkk Cheikh Ibra Fall moom mooy baabul muridin ndax ñëpp nangul nañ ko kon nag bu nu demee ba jamono demee noo xam ne ñenn ñi am na lu leen këf war na nag ñu dellu siwaat taalibe yi si li nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi muy ak taalibe te sëriñ bi li mu bëgg mooy wet gu ne ña fa féete bu dollee farlu dollee góorgóorlu ba li sëñ Touba bëgg si dëkk bi la taxoon mu sos ko ak lii mu nu fi bàyyil muy ndono muy alal joo xam ne ñëpp bëgg nañ ko te sëñ Touba rek ko am ñu waggar ko sàmm ko ba dara du ko ruur dara du ko yàq waaye fenn fu ñu si dem rek am nañ fa kaddu yoo xam ne kaddu yu yéeme la ku nu dem rek danaan ñoom amuñu benn baat rek a fi am te Cheikh Modou Mountakha rek a ko yor wax ne ñoom dégluwuñ kenn nee na dégluwuñ kenn soxlawuñ kenn loo digle rek fas nañ ko yéenee def loolu jëwriñu sëñ Touba yi sa njabootug bopp gi ñoo ko seere ñoom ñëpp kenn desut dale si sëñ Ahmadou Mokhtar mi nu njëkkee ba fii nu mujjee démb di sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Khadir bi nu fa bàyyi ko topp nañ kër yu mag yi nga xam ne dajaluñ sa Mbàkke ndax dajal moom mënuñu ko sa njaboot kenn mënu koo dajal waaye nag ab tàmbali rek la waaye fenn fu si dem ñoom de li ñu njëkk a gis mooy moom sëñ bi loo leen fàggulaat muy dajalewaat nag sa njabootug bopp gi di njabootug sëñ Touba ndax kër yooyu nga xam ne kër gu ne la fa nekk sëñ Touba ko fa def kenn ñu siy dund ba di si dundal ñeneen xam nañ ni ñoom li nu am sëñ Touba rek la te fu li leen ko may mooy yoonu ak taalibe rek te taalibe moom Cheikh Ibra Fall la ko jàngale woon moo tax ba nu fa tabbee am na ñu am mbégte lool bari na si ñoo xam ne bañ demee teraanga yu rëy la ñu defal si mbégte mu nu am si ne kër Cheikh Ibra Fall njabootu Cheikh Ibra Fall tey bu nu agsee fii wax ki diggante yu yaatoo yaatu yoo xam ne nettali nañu ko kër sëñ Modou Khary Niang ba si Lansar fenn fu ne dem nañ fa waaye tawfeex rek lañ gis ñoom ñëpp it nu wax ni ñoom day jaajuwaat nañ bu baax a baax njaboot gënu yilifit wax nañ joxe nañ kàddu ñu soññi njaboot gën yilif si biir réew mi ak fépp fu am murit ne ndax jàpp nañ ni fu murit nekk rek yaa ngi si sa biiru Touba kenn ku ne dellu nag jaajuwaat farluwaat si njaboot gi nag muy soññi njaboot gi góor ñi ak jigéen ñi waaye ak taalibe ñi nga xam ne seen yaakaar génnu sëñ Touba nu xam ni ñun li nu am weesuwul sëñ Touba li nu am moo weesuwul baatub sëñ Touba bi muy sa kàddu gi
waaye li nu am weesu dëkkub sëñ Tuubaa bi nga xam ne lu mu am rek si dëkk bi la ko yéene mu fi la ko jooyal loolee ñoom ñëpp maase nañ wax ni liggéey bi day du jàpp nañ ni sax du doon luy métti ndax wet gu ne ka fa féete nee na fas na yéene ba moom fa mu féete dana jàpp ak wetam ba dara du sa booy ba tax loola nag lañ ñëwoon di ko gaaral ci sëriñ bi dem nañ ci ñi nga xam ne ñoo jiite quartier yi ndax bi nu ko seetee mat nañ ñeenti téeméer yu manqué tuuti am na si ñoo xam ne seen i jëwriñ woo nañ leen day def ak ñoom ab jataay xamal leen liy xew lépp si biir gox yi lay xew te gox yi ñoom ñoo fa ne jiite njaboot ga fa ne ñu xamal leen ne lii sëriñ bi bëgg ñoom ñoo si mën a jàpp muy soññante ba ñuy soññante si seen biir ak labirante ga si daayira yeeg daje yi ñuy am ak xew yi ñuy am ñu sàmmanteeg bëgguk sëriñ bi ba sëriñ bi du fi dégg dara loo xam ne lu ko dul neex la ba ñoom ñëpp ñoom it jaaju nañ si bu baax a baax fas nañ yéenee teg yoon yoo xam ne danañ si ànd liggéey ba ni ko sëñ bëgg mu amee ko ni dem nañ sa police ba fekk fa commissaire moom it waxtaan nañoo ak moom xamal ko ne ko sëriñ bi day bu yàggu dara rek woote na am ndaje jël liggéey bépp teg ko seen loxo kon nun ñëwunu sëriñ bi santunu nuy dóor kenn sëñ bi santunu nuy fitnaal kenn sëñ bi lim nu sant mooy nu labirante ak suñu bokki taalibe yi ba li sëñ Tuubaa bëgg si dëkk bi mu am ko labirante googi nag si lañ fas yéenee sax waxtu nu doxee ba dajeeg nag koo xam ne gantal na loolee te tegu ko lu si bakkanam bu boobaa daanu ko jël teg ko si seen loxo yéen ñi nga xam ne yéen la fi sëriñ bi teg ngeen yor yoon tey jii lan mujjee si commande na capitaine bu mag bi nga xam ne moo jiite muy capitaine Wade fa lañ bàyyi koo jëm si fii jaar ko sëñ Dame Diané soog a egg si fii moom it kàddu yooyu lañ wax ak moom fas nañ yéenee dem si préfet ak sous préfet ak yeneen bërëb yi nga xam ne des na ngir nu mën koo mottali waaye noonu ko sëñ waxe woon rek muñ sàkkoo nu teew fii tey nga sëñ bi gën noo dolli sëñ bi gën a dolli tali bi it nu xam ne liggéey bi yaa ko liggéeyloo maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootuk Cheikh Fall gi yaa woote jox sëriñ bi ndigal mu woo ak njabootam sant leen ko fas nañ yéene nag dox si doxin woo xam ne doo si dégg mukk lu la naqari doo si gis mukk loo xam ne lu wuuteeg sa bëgg-bëgg la te am nañ yéene pas-pasub ni nga bëgg dëkk bii mu mel ni ak njabootu sëñ Tuubaa gii ak sa njabootu bopp gii ni nga bëgg mu mel ni dana ni mel kenn mënu si lenn li sëñ Tuubaa bëgg day am te yaay sëñ Tuubaa loolu mooy kaddu yi si ak gàttal njaboot gépp a ngi nii nag jox ma kaddu gi mu diis loolu waaye nag Mbàkke ñu ngi sant bu baax Mbàkke waaw sëñ bi nee na lii amul sikki sàkka si ne lépp sëriñ bi rek la nee na danoo dox ba agsi si rek waaye mooma nee na alhamdulilahi rabbil alamin nee na am na mbégte mu rëy moo xam ne menn mbégte mënu koo dab nee na li si gën a doy waar nee na si lii la xëy moom sëñ bi nee na xam sax jotaay bi dina am nee na ni mu si xëyee nee na dafa seet ni sa doxin yu njëkk ya kilifa yi dañ daa jéem a musal seen bopp nañ ko daa musale mooy ay tata yoo xam ne am na si yoo xam ne bu noon yi ñëwee mën nañ faa am ay weer te duñ mën a dugg fenn nee na loolu doxinu adduna la nee na la sa daa am nag la say maanaama nee na mooy dox moom rek kay dox si coobare sunu borom nee na faggu gi nag faggu gi nee na am na yàqin si ne lu mat a faggu nee na sëñ bi faggul nañu ko te jubóo na seeg boromam lu mat a ñaan nan ko ñaanal nañu ko te borom nangu na ko alhamdulilah baal bu fekkoonte ne kon xel mën naa dal si adduna nee na suñ xel na dal mën na noo tëdd nelaw waaye nag adduna moom coobare sa borom si coobare sunu borom dafa am nu muy doxe noo xam ne yëngute yaa ngi si biir te doomu aadama nag te nee na doomu aadama nag moom dafa am ak doyadi
doy dig doomu aadama moom lañ koy tuddee moo tax nag faggu mënta ñàkk nee na li mu si xëyee dafa joxe ndigal ci Matlabul Fawzeyni mag ñi làkkub Tuubaa lañ ko tuddee woon mu bëgg nag loolee ñu jublu si fas yéene koo jëfe nee dafa joxe kuréel boo xam ni bis bu nu xëyatee bala noo def dara nanu jàng Matlabul Fawzeyni te njàngin wa nag nan ko seet bu baax a baax na mu gën a nasoo na mu gën a neexe nu di ko ni jànge alhamdulillahi rabbil alamin loolu nu am ci pas-pasub nee la si suñ kem kattan ñu jëfandikoo ko am ci pasteefub gën a aar Touba kaaraange goo xam ni Sénégal xaj na si julli yëpp xaj nañ si alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi nee loolu joxe na si ndigal nee na loolu bu si joxee ndigal si suba si jotaay bii am nee na loolu du moom nee na sëñ bi rek la jërëjëf Mbacke alhamdulilah Mbacke waaw nee na gannaaw ba loolu wéyee kaaraange mënta ñàkk te ku ne xam na ni maam Cheikh mooy kaaraange ak yoon wi loolu ku ne xam na ko ndax moo ko jëkkee woon muy dox ba jamono agsi fii doxinu jamono nag day soppiku kon nag na gën a leer kaaraange gi si dëkk bii tey gën nañ leen koo dénk gën nañ nu koo dénk nun njabootu Cheikh Ibra Fall la si gën a metti nag mu gën a metti sëñ bi gën noo naqari mooy politique si biir dëkk bi loola nañ ko jaare si aw yoon waaw sëriñ bi nee na dëkk bi liñ ci gën a bañ mooy politique mën na noo seet feneen fu ñu koy defee nag waaw nee na sëriñ dëgg la Mbàkke du ko tudd waaye Mbàkke ngi fi waaw nee na kon loolu moo jiitu nee na kon liggéey baa ngoog waaw sëriñ bi nee na li ma doon wax lépp dugg na sunu biir yi wax nee na dégg na wax ji bu baax nee na noonu dong la demee kon kaaraange gi nee na mu ngoog lan ciy war a dolli moo di lépp na ànd ak jàmm alhamdulillahi rabbil alamin loolu buñ ko waxee ku ne war koo dégg ku ne war koo gëm sëriñ bi jóg na liggéeyam bii muy liggéey bu rëy borom boole koog noonu yu am doole noonu yu bon a bon noonu yu soxor mu ànd koog ñoom ba gongi koog ñoom dellu si fii si dëkk bi ba mi ngi fii si dëkk bi te xat damut nee na benn toq deret tuuruwut nee noonu liggéey baa ngi noonu la ko fi bàyyee nee nañ liggéey te liggéey bi rafet liggéey bi sotti liggéey bi wér te jàmm rek kay xew noonu la ko sëriñ bi liggéeyee kon doona laa ngoog nan ko doon rek te jëfe ko noonu nan fab sunu lépp def ko si sëriñ bi nee na xam loolu moom yéen la koy wax waaye xam na ko waaw jërëjëf Mbacke nee na da ko wax nii rek waaye xam na ne nun ña nga sax waaw nee na kon sunu yitte jëpp suñ xemente bépp suñ jublu gépp lépp nay sëriñ bi nan ko xool rek buñ xool gis dara si dëkkam bi mel na kuy fetal rek boo gisee leneen lu rab yi ngay diir doo jam dara kon alhamdulillahi rabbil alamin ndokk bi nga xamee ne lii sëriñ bi rek la xam na ni moo ko santaane waaw jërëjëf Mbacke kon mënatu la ñàkk
kon kaaraange gàngoog nee na baatin bi moom sëñ mi noppi na si waaye saayir si nag nee na dénk nañ nu ko lépp nag itam lu si mat a teg si yoon daanu ko jaale si yoon teg ko si yoon ba nu mën a dox nam gën a rafete nam gën a ëppe njariñ loolu nekk la demee jërëjëf Mbacke waaw ginnaaw nee na sëriñ bi de mu ne see doole dara Mbacke waaw wallaay Mbacke alhamdulilah Mbacke nee na ginnaaw dafa joxe ndigal muy ndigal lu rëy a rëy si Matlabul Fawzayni te yëgul woon ni lii dina am jataay bi dajeeg ndigal loolu yi nee na loolu sëriñ bi rek la kon nag jërë ngeen jëf mi ngi noonu rek kaaraange gàngoog seen kem kattan xam ne nuñ ko bëggee rek daan ko ni amee alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah Mbacke nee na lu si dool dana ndax lépp wax naa ko waaw Mbacke waaw lu si des rek incha allah daanu ko toppaat ba mu gën a tege si yoon ba nu gën a mën a def sunub liggéey voilà waaye li gën a ñor sëriñ bi mu jóge si dëkk bi mooy politique waaw na jóg na fi de Mbacke doo ko fi dégg de waaw waaw nee na yooyu yëpp itam mën naa génn dëkk bi waaw wallaay Mbacke waaw jërëjëf waaw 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 jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke waaw sëñ bi nee na xolam waxul sedd na waaye toj na waaw si nee na si jotaay bi waaw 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 sëñ Abibu waaw waaw sëriñ Abibu Mbacke sa moom sëñ Fallou dañu faa dem ngir taxawaay bi mu am si liggéey sëñ Tuubaa bii ak jàpp gu mu ak ñor gu ko liggéey Cheikh Fall bii ñor nga xam ne lu sëriñ bi masane rek ñëw na ànd seeg noonu liggéey yi nga sant sëriñ bi yëpp bu ndigal li rotee rek mu ne lu Tuubaa si kanam am si jumtuwaay na ko daal di yóbbu teg ko si loxol ñëbatug Cheikh Fall gi booleeg di togg ay ñam saa su ne di indi moo waraloon bëkk démb dem nañ ci sëriñ Abo waaye nu ne nañ fa dem ndax daa am cëru boppam ci liggéey bii barki démb ba nu fa demee mu daal di génn ñaari junni daal di jox sëñ Assane mii ne ko damay ñaan ndigal ci sëriñ bi nun nañ mu téeméeri junni murit ku ne joxe ñaari junni nee na mu doon milliard ñu jël ko def ko fond boo xam ne si la ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa li mu bëgg si dëkkam bii si oto yeeg oto mbalit yeeg oto yi dox ak oto yi sàmm ak di wattu mu ne sàkku naa bu ngeen demee fi sëriñ bi ngeen dimbale ma jotalal ma ko loolu te du yàq leen nit si liggéey ba mu ne waaw sëñ bi moo waxoon loolu waaw waaw Mbacke waaw jërëjëf waaw waaw sëriñ bi ne dañoo am ndigal itam nag ni ñu ko séqal ñu waxtaane ko ak ñoom te ànd sa ak ñoom si lu koy defar lu koy yombal ñu ànd sa ak ñoom lu mel ne tey bu oto bi ñëwoon wara ñu bañ a wotee si biir dëkk bi bañ a réunion si biir dëkk bi bañ fee wotee incha allahu Mbakke bu soobee yàlla dañ koy ànd ak ñoom ñu jàpp leen ba lépp tege si yoon waaw incha allahu waaw nu génne bureau de vote yi waaw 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 ak sa waaw waaw sëñ waaw sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mu ne li baax li sëriñ bi bëgg nee na lu baax li sëñ bëgg la nu bëggal nee na lu baax rek nga bëgg Mbàkke te moom nga nu bëggal waaw waaw Mbàkke waaw ni ñaan si doole Cheikh Fall sa borom yàggal la fi lool waaw na fan mi doon aw doj waaw noo bëgg a jekkoo liggéey sëñ Tuubaa bi ñi ngi ñaan si doole Cheikh Fall yàlla nañ ko jekkoo noonu barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall waaw
waaw waaw nee na mbirum suñ borom day mel ne lu dul gaaw si coobareem nee na ni mu ko waxee rek nee na Cheikh Rafal kaaraange si moom la jëkkee si la nekkoon ñuy dox ba ak si fii tey waaye nee na genn jublu gi la rek buñ ko yeesalaat si nun kon buñ ko yeesalaatee si nun nee na mooy la woon rek nu xamee ko noonu rek te téye ko noonu doxee ko noonu di wéy rek topp sëriñ bi rek alhamdulilah rabbil alamin wa tasrifi salaatan